gera jahan adam da makisa la beno boku yakare del mali mai sama e kor bu gera jahan adam da makisa la beno boku yakare abai mai sama e kor bu gera jahan adam da makisa la beno boku yakare. My Samae Gol Bugera Jahan, Adam Tamakisal Beno Bokuya Kare. My Samae Gol Bugera Jahan, Adam Tamakisal Beno Bokuya Kare. Adam Tamakisal Beno Bokuya Kare. My Samae Gol Bugera Jahan, Adam Tamakisal Beno Bokuya Kare. My Samae Gol Bugera Jahan, Adam Tamakisal Beno Bokuya Kare. My Samae Gol Bugera Jahan, Adam Tamakisal Beno Bokuya Kare. Adam Tamakisal Beno Bokuya Kare. Kone xamnane tay seen buñ amé jam ba mëna am lepp grâce à Boursine Coumba Ndofène mi nga xamanténi kérok mi nga xamanténi mama joxu ba téwna bëgg ñu seen mu jog and ak ñom daanel ko may ñu jam ba lepp taxaw tay ñu gessu wa tay li am fi Boursine may koor kenn du yow way do kenn kon fi lay malé kaddu wa gore may mbekté bu baakha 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 baax ñew fi bokku ak yeen suñu ciosanu suñu ada li nak su amé tay defumako ngir politique politique taxul man nangu bëss bi li tax man nangu bëss bi coloré la ak demb tay suma défé ni gestu gis tukku gestu gis saliw ñoñu mak ñom dañoo dekkon ci HLM ak Babacar Diouf bi ñukoy oyé Mbaye Djumbori ñu bokk ñom ñi de kon HLM ñu bokk même quartier tay yalla def ñu fété fi donc lolu bokk na ci tax ma jël bëss bi leneen li aussi moy man dama nek doomu sin judo fi yaro fi magé fi lamb di ci sun ciosan waye li gëna tax ñu def ko nak moy sunu moromu jeune sunu moromu ndaw ño nek fi ci ngess yekeuti beus bu melni ñun ñu nek ay ndaw war len ci fekk war len ci jappalé rawati na nak ñu nek ay ndaw président Macky Sall fi ci sin nek ay tankam nek ay loxom tay jotam su ko maye won mom mo doon ñew fi en tout cas ba nga xamantene nekkon na ministre wala DG mom mo doon ñewal bopam tay nak yalla def na mom moy président de la république du sénégal djel ay ndaw ñu melni ñun ñu nekkal ko fi ci sin ba tax na kon fep fu ñu o duñu tankam lu dinañu djel liñ mën ak liñu mënul suñu jot lepp boole ko taxañ ko ñew fekk ci suñu mbokk fekk suñu rak di am mbekté bu baaxa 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 baax bi ñu ñewé fi fekk ci len fi wax di nak waxu mbekté ak tiant lay doon di len féliciter di len encourager ci initiative bi parce que xam nañ ne fi lepp lu fi jur lamb ji lepp lo xamantene wad na fi da ngeen koy dello wat ci dekk bi ci lu koy taral ci développement ba tax na ñun lolo tax ñu ñew bokku ak yeen bëss bi def ci suñu loxo
pour dëkk bi di ngess di dëkk bu am ciosan ci sin jëm ci kanam mënu fi ñëw mënu ñu fi ñëw nak élection yi djublu ci ay fan ci duñ fi wax bokku politique xam nañ ne nak waxu Macky Sall kenn du len ko wax sen dom la sen lepp la sen lepp la parce que ba mu metté wa sin rawati na wa ngess yeen taxaw nek ben jappalé ko donc fi ci tay am nañu fierté ñew fi di fi waxu Macky Sall parce que nak sétanul domu sin bimu falo ak légui tay ñepp xam nañ né Fatick ubé kuna gis nañ la pont de Foundiougne gis nañ Fatick Diakhaw Fatick Niakhar lycée technique baangi ni université bi dé ubi université du Sin Saloum dé ubi fi ci Sin le 2 février donc lool yépp war na mëna tax ñu jappalé domu sin domu Fatick li nga xamantene commencé nako sumbu nako fi ci Sénégal waxatuma la ci sin fi mu agaliko ci deuxième mandat bu rafet seddu guy yaatu lool donc lool nak xébuñu ci xébuñ ci wa sin xébuñ ci wa ngess ñu leen di ñaax nawon fawon ñu yëkëti ko may ko doole may ko loxo ba limu sumbu fi ci sin mu agaliko sen dom la sen ndijay la jappalé né domu ngess la lepp lu ngeen di doxal ci ngess wax leen ma suma mëne ma def suma mënul ma outi ko def suma ko mënul dina ñew ne len li mënumako waye jappalé né ma ngi ci dëkk bi ci lu koy doxal ci fann bu nek di len gërëm bu baax di len sant wa salam mé anu yontidu Sénégal nu yontidu anu yontidu may sama e kor juuf xagawa gu gorwe mesamu ci mbani angor major ci mbani angor Ousmane Dike borom lam dor xare la borom sañan ma xure ja chuchun me anu yontidu bay Mohamed Diouve odewa gu gorwe sur Fin TV Sénégal. Politique, people, éducation, sport, culture, art. Pour plus de merveilles, abonnez-vous sur Fin TV Sénégal.